أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mu ko la mbokk yi ne bàyyi xel ak fu mën a nekk mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne secret talsam la waaye di secret talsam boo xam ne ñu ngi ko tëgge ñetti tur muy allahu muhammadu jibrilu di talsam boo xam ne talsam la bu leer naññe ñi nga xam ne dañuy faral di jëfandikoo talsam yi nga xam ne moom la leen di moytuloo mooy bépp talsam boo xam ne dafa am lu ëpp ñetti siin taxamoo génn waay ya lan la loolu moom képp koo xam ne da nga kaa gis ñu jox la ko te waxuñu la génn waaye bam leer naññ ci sa bopp maa ngi lay dëggal bu ko def ndax boo ko defee rek am na ay conséquences yoo xam ne mën na la ci fekk te bu boobaa mën na xaw a doy war waaye bépp talsam boo xam ne talsam la bu leer nañ nga xam génn waay ba génn waay ñëpp nekk turu yàlla moom jarul ragal talsam bi nga xam ne moom lañ fas yéene ànd ak yéen tey nag dafa nekk boo xam ne bu am solo la ci wàllu boole ci ay nit ñoo xam ne dañoo dëngoo wala ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante gaaw na ci lool sax képp koo xam ne yàlla dafa dogal ngay yëngu ci mbir moo xam ne da ngay soxla mbooloo boo ko jëfandikoo tamit moom gaaw na ci lool muy wàllu bayra mbooloo talsam la bu doy waar boo xam ne daal ñu ngi ko tëgg allah muhammadu jibrilu talsam bi nekk am jilhab lamu lii xudurin boo ko calculé mi ngi nekk 403 xam naa ba la ñuy gën a sori ci talsam bi rek dañuy def ab fàttali bu gàtt rek comme niñ koy faral di defe ci sunuy vidéo di la wax yow mi gan tey doog a topp sunuy vidéo boo abonné gul ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mbooleem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu mel ne listixaar wala seet à distance dañuy def listixaar à distance dañuy def tamit seet à distance muy seetu ramlu moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal benn ci ñaari yi boo ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi rek incha allah dis na la ka defal muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yu whatsapp lañ mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garabi kattan yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek boo ñu contacter incha allah di nga ci jot ci lu gaaw mbokk yi xanaa dañuy def fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxam lamboo na ko ndax day garab gu bari njariñ lool mbokk yi garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay yokk kattan bu baax a baax garab gii di musxam garab la goo xam ne dafay yokk maniyu bu baax garab gii di musxam mbokk yi garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan ak yeneen njariñ yoo xam ne garab gi lamboo na ko ndax garab la gu bari njariñ lool waaye nag dañ ci lim ñett yooyu rek ndax garab gi dëgg-dëgg taxu ñoo jug secret bi mooy li ñu tax a jug waaye ku yittewoo ci garab yi rek boo ñu contacter ci numéro yi rek incha allah rabbi foo man di nekk moo xam nga nekk ci réew mi wala biti réew di nga ci jot ci lu gaaw incha allah rabbi
kon xanaa mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret biñ leen indil tey. secret bi talsam la bu ñuy wax am jilxab lamu li xudrin ñu tënke ko allahu muhammadu jibrilu ba tey ñu tënkewaat ko fa jamaxnaahum jamxan muy ñetti génnuwaay yoo xam ne génnuwaay yu leer nañ ñi la te ñett yëpp boo ko xaddatee mi ngi lay jox 403 bu njëkk bi muy allah muhammadu jibrilu boo ko xaddatee 403 la lay jox. am jil xab lamu li xudrin boo ko xaddatee 403 la lay jox. fa jamaxnaahum jamxan boo ko xaddatee moom it 403 la lay jox. nga xam ne moom lu leer nañ ñi la waaye nag naka lañ koy jëfandikoo ci wàllu boole ay nit. moom bu fekkee ne ay nit la ñoo xam ne yàlla dafa dogal ak réeru am seen diggante ñu bëgg a booloo waat wala koo xam ne dafay ànd ak nit seytaane dugg seen diggante wala ñaari way dencante wala koo xam ne sa soxna la waaye da ngeen am jafe-jafe ba mu dem këram wala moom daal bari na. boobaa ni nga koy jëfandikoo mooy da ngay bind talsam bi comme nii nga ko gisee talsam bi am na ñaari miim bu si nekk da nga koy ubbi nga yaatal ko jël sa tur def ci kaw jël turu ñi nga bëgg juboole def ci suuf. boo pare nag maa ngi lay digal lépp lu jëm ci wàllu boole boo koy def boo ci mënee boole 5995 baax na ci lool. boo ko defee nii ba pare boo ko mënee bind ñetti téere mooy li gën waaye nag boo ko bind talsam bi yaa ngi koy bind 11 fois fukki yoon ak benn bi wépp boo bind rek da ngay ubbi miim yi comme ni nga ko gisee nii. nga jël sa tur yow mi nga xam ne yaay def ci kaw jël tur ñi nga kiy def ci suuf. boo noppee benn téere bi da nga koy gas nga suul ko waaye boo koy suul nag da nga koy def ci biteel. beneen bi nga xam ne moom moo si topp da nga koy takk bi si topp nga def ko saafara di ko raayoo waaye nag jamono bi nga koy raayoo ginnaaw jëloon nga seen tur ñoom ñëpp def si maanaam turu talsam mi xadat bi mu doon moom nga koy werdoo pendant 11 jours. am jël xab lamu li xudrin bu la neexee mën nga kaa werdu loolu bu la neexee nga werdu ko fa jamaxnaahum jamxan bu la neexee nga werdu ko allah muhammad jibril 403. heure boo ko werdoo ba pare nag lay sa yéene ju rafet ci boole wala defar moom nga ciy ñaan incha allah rabbi balaa 15 jours yee mat